أذكر الله ذا الورى بانتفاعي بكتاب ساق النداء بانتفاعي أذكر الله ذا الورى بانتفاعي بكتاب ساق النداء بانتفاعي أشكر الله ذا الورى بانتفاعي بكتاب ساق النداء بانتفاعي. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. daari Hizbut Tarqiyyah am na ngontu mbégte di ngontu tawféex muy dikk gu bette gu Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké xalif général di Mourides dikk fii ci daara ji tey jii bisub alxames dëppoog ñeenti fan ci weeru kor yi atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñett ci ati gàddaay gi di juróomi fan ci weeru mai atum 2022 bi mu agsee nag jëwriñu daara ji moo ko teeru moom Serigne Youssou Diop fii ci buntu bâtiment bi nga xam ne moom la ab dalam ci biir daara Hizbut Tarqiyyah ànd ak moom ba ci néegu bopp. ginnaaw bi mu agsee li muy bette terewul jëwriñu daara Hizbut Tarqiyyah di Serigne Youssou Diop am na lenn ci jëwriñ yi nga xamante ni woon na leen ngir ñu teew nuyoog sëriñ bi saafonteeg moom jottali ko seenu cant ak cant waaye membre yi sunu jëwriñ jaa ngi nii gën a Mbàkke du tàyyi du sonn lépp sëñ bi rek man nee na sëñ Sidi mi ne ko laa koy wax ne ko dama ko ne sëñ Sidi mi du tàyyi du sonn ci jëwriñ yi nga xam ne liggéey bi saa su ne mi ngi koy jañ suñu biir mu ne nag lu yéeme la waaw taxawee sëñ Sidi suñu maam ci baañ dañ bëgg yi ma ak lam doon ci sëriñ man ne moo ko jëkk xam ñëpp jëkk koo teral ñëpp nee na suñu maam ju baax ja suñu Mbàkke Ibra mel na nii la mu xam ci sëriñ bi dafa mel ni moo ko jëkk xam ñëpp jëkk ko teral ñëpp jëkk koo teral ñëpp jëkk koo teral ñëpp mel na moo ko jëkk xam jëkk koo teral moo ko jëkk xam moo jëkk teral loolu rek lii seen ànd bu baax bi sëñ bi rek moo tax mu boole leen boobu ngeen jugandoo lépp moom lu ma tey ñaan na ko borom nangul na ko lu ma tax faggu na ko borom jubal ci ak borom lii nag ci li mu faggu boppam la daal yéen ci faggu teew ngeen waaye ñii nag mooy firnde ji nangul nañu sëñ si bi firnde la ji wane ne nangul nañu sëñ Abdou Salam Dieng moom itam moom xam imaam la fii tey mu ngi taxaw njàngale bi am baax na lool sëñ Mourtala Seye moom jëriñ la moom ci kanam yi liggéey لك
kon léegi li ma leen di wax mooy yéen jëwriñ yi nuyoo waale ngeen membre yëpp yëddu la foo xasee bi léegi nag dañuy dem teewlu ci xasida yi bàyyi ko këram la néegam la ku mu woowul sa yoon newu fi man mii de bu ma woowul du ma fi kon nan xajal nañ ko xajal ak njabootu boppam gi waaw waaw kay non ashhadu anna muhammadan rasulullah. noonu la ñu wéyee nag ba waxtu gee ci la sëriñ bi soog a agsi jëm si ci jàkk ji daal di ñaanal mboolem ñi nga xam ne ñoo doon jàng xasida wane itam mbégteem lool ci teewaay bi. nee na benn baat rek lay wax mooy dafa am góor goo xam ne bi ñu daan jàng fulku yi ba àggal ko ba noonu dafa naan ndokk bi ñu ci bokkee nee na waaye kàddu googu lay wax fii danaan bëri mais ndokk bi ñu ci bokkee. barab bi nag di Taïba di barab bu yees boo xamante ni sëriñ bi moo ko daloo tey ci fànn yëpp lépp ñu yeesalaat ko mu dolliku ci yeneen barab yi nga xamante ni këru boppam la ci këru sëriñ Touba yi nga xamante ni nekk na fii ci daara Hizbut Tarqiyyah ginnaaw nag dikk gi ak dal gi ak ni nga xamante ni lañ ko bëggee woon ci ak teew sëñ Youssou Diop di jëwriñu daara Hizbut Tarqiyyah jotee na ak cant mboolem ñi nga xamante ni ñooy membre yi ndax barab la boo xamante ni li dikk gi bette amul kenn koo xamante ni dikk nga fa te du dañ faa sàkku sa teew ba ci kuréelu xasida bi loolee nag di li nga xam ne moom la ñu xamee daara Hizbut Tarqiyyah ci yar ak taalibe di firndeel itam la nga xam ne moom la ñu Cheikh Saliou Mbacké waxoon ni kuy ñëw sa kër doo tàggoo tey jii Cheikh Mamadou Mountakha Mbacké firndeelaat na ko ci dikkam gi ci daara Hizbut Tarqiyyah ñu di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér ba mboolem li mu yéene ci liggéeyu Serigne Touba mu motale ko te ñu ànd ko ak moom. ñuy jullee ba àggal nag ci la ko mbooloo ñu gunge lépp ànd ak mbégte mu yeesalaat ay cantam jaar ko ci jëwriñu daara Hizbut Tarqiyyah Serigne Youssou Diop soog a ñaanal mbooloo mépp.
ci loolu nag biñ ko ngee ba agsi jëwriñu daara ji leeral na dikk gi tawfiix ji nga xam ne moom lañ ci am ak cant gi nga xamante ni amel nañ ko ci Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké. ok asalaamaaleykum wa rahmatulah ñu ngi fii ak jëwriñu daara Hizbut Tarqiyyah sëñ Youssou Diop mel ni tey daara ji ñëpp am nañu mbégte ngir mbégte ak tawfiix joo xam ne am nañ ko ci teewaay Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké fii ci barab bi. waaw jërëjëf mbég mi moom du lu ñu mën a misaal waaye balaa may wax dara ginnaaw yàlla dafa dogal nu mu fekk nu fi te sëñ bi yëgaluñu ko daan ñuy bett na sëñ Saliou daan waxee ne kuy ñëw sa kër doo yëgli doo yëglu loolu mu defal ñu ko te ñun ñi mu fi fekk xam nañ ne ñoo membre ya nekk ca sori sa fii ba Amérique fii ba Brésil France wala Afrique du Sud wala jeneen réew ñu nekk foofu ñoom ñoo ci bokk tolluwaay ndax ñëpp am pas-pas di liggéeyal sëñ Tuubaa ci biir Hizbut Tarqiyyah liggéey boobu sëñ Tuubaa nangul ñu ko ci loo xam ne du caaginu ne nun noo yeyoo sëriñ bi nangul ñu ko waaye dafa ñu ko dimbalee baat yi mu wax keroog ne sahabatu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam tawféex la ñu amoon nee na ñun itam kon nañ xam ne tawféex la ñu am tawféex jooju nag daf ñoo leeral mooy lan mooy liggéey sëñ Tuubaa bii ndax am na ñu daan wax sëñ Saliou ne ko Mbàkke man de damaa bëgg liggéey sëñ Tuubaa mu ne da ngay ñaan sëñ bi liggéey loolu la ndax bu la liggéey loolu dina la jox ngànnaay Hizbut Tarqiyyah nag du ngóor ak kenn du njàmbaaru kenn day lu sëñ Tuubaa faggu mu bokk ci liggéeyu yoon wi Youssou Diop doonu ci dara yoonam newu ci ndimbalal sëñ Tuubaa moo ko fekk mu naroon dem ci sankute nar a dem ca sawara sëñ Tuubaa dimbali ko delloosi ko dugal ko ci mbooloo mi ba tax tey jii ak ëllëg bu ñu toogee ci biir ñu baax ñi duñ ñu seexlu duñu delloo waaw kon nangul googu sëñ Tuubaa moo koy def sëñ Tuubaa mooy def ku mu baaxal ñi gën a baax dootuñ la xeeb ndax suñu borom moo ko cëralee bés penc sax lay gën a leer kon sëñ Mountakha moom dañ ko ameel ak cant rek cant gi mooy daf ñoo gàttandu daf ñoo taxawu daf ñoo dëgëral daf ñoo dimbali daf ñoo dooleel waaye nag ñun tamit yaar yi nga xam ne as gor war na ko mën a waat mooy ki la teral defal la loo xam ne mënuloo ko sa bopp nga ne man ngor laa am jom laa am kon du ma des ginnaaw du ma ñaaw kon ki la teral xam nga ne am na bis am na bëgg sëriñ bi moom ak bëggam mooy ñu dund sëriñ Tuubaa ñu jéem a xam sëriñ Tuubaa nee na nuñ ko gën a xam gën a xam yàlla nuñ ko gën a dund gën a mel ni yàlla bëgg kon liggéey baa ngi nii ndax sëriñ Tuubaa moom benn tool la am daf fee romb lépp wan ginnaaw lépp jël toolu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam dafa ko muy toolam doon jëwriñ ji ku jëkk ku mujj xam nga ne sëriñ Tuubaa mooy jëwriñ ji ndax nee na ba bis pénc yonent bi sallallahu alayhi wasallam dina yëkkati loxoom baha rasulullahi kullul anbiya alayhimu abqa salaamay rabbiya bi xurbati hashra sinina bi xidam xaalisatin lisil wujudi wal xidam kon la mu doon liggéeyal rasulullah sallallahu alayhi wasallam nee na bis penc nit ak ginne ak malayka yonent yi ñëpp dañuy teew mu ne yéen yonent yi liggéeyal ngeen ma ndax moo tax ñu tudd nabiyul mursal waaye kii nga xam ne moo ñëw sama ginnaaw doon ma liggéeyal kan moo gis liggéey bu toll ni liggéeyam bii loolu nag bu ñu amee sëriñ bu mel noonu dañoo war a fexe ba xam ne sëriñ bee gën ci sëriñ si waaye nun noo war a gën ci dongo yi sant leen rek tey gërëm jërëjëf